asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu. ñoo ngi ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. yàlla nañu yàlla jàmmal kere jàmm jafe. yàlla nañu yàlla may jàmm nuy dégg jàmm di gis jàmm. yàlla nañu yàlla may jub ak jubale ak juble ak juboo. yal na yàlla defal ñu defar gu wees yàqu àddina ak alaxira. yal na yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu. yal na yàlla sàmm nu sàmmal na suñu njaboot kër ak àll. yal na yàlla dàq balaa bi nekk ci réew mi te dàq ko ci réew yépp. ci barke bi yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami alwara yaa adiyan radaa. ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte yàlla yàlla na la yàlla mbugal ba nga fàtte ñu amin. tan bi ñu leen di defal xëy na da ajjuma moom daawuñ ko def ajjuma sax liñ daan def ci ay waxtaan bariwul, waaye maanaam Uras day doxe noo xam ne ni muy défendre diggante jullit ñi ci yi ñuy waxante aka defante ci ay ñaaw téef te doon ci nag ku neutre koo xam ne kii du faral kii ci lii du faral kee ca lee. noonu lañuy doxale ci yeneen yëngutu yi nekk ci réew mi yépp. lépp luñ ci dégg te gis ca biir loo xam ne xëy na ab laaj la bu ñu war a leeral danañ ko leeral ba mu ne naññ. Waar TV ab site internet la wala télévision internet la boo xam ne ñu góorgóorlu lañu ci seen wàllu liggéey. ñuy gëstu lañu itam, ñuy wax lu am njariñ lañu itam. waaye boo déggee kàddu goo xam ne ab journaliste wax na ko mu mel ni ab laaj la, laaj ba soo ko tontuwul te muy niroo ak manki gu jëm ci diine, su boobaa dangay bokk ci asaakitu anil ak seytaan axras, maanaam ku gis dëgg te waxuloo ko ak seytaane su muuma yi na yem. bu ngeen dégloo vidéo bi nga xam ne Waar TV def na ko te ma dugal ko noonu ci biir Uras, kàddu gi njëkk nga xam ne moo njëkk ci waxi journaliste bi, lim njëkk a wax rek mooy ndax gis ngeen ab ndongo chrétien buy wër di yalwaan. ndax gis ngeen ci kaso bi ay chrétien yu bari. loolu mooy njël beenu gu waajooju loolu la laaj. loolu nag dafa jara leeral ndax ñun duñu sulli musiba waaye dañuy leeral jàmm. kooku ko wax ab journaliste la te ñun ak moom ñoo bokk diine, ab jullit la. ni ma dégg kàddoom muy wax xam naa ne ab jullit la. waaye ginnaaw ab jullit nga ba noppi laaj loolu, ab jullit war na laa tontu leeral la loolu. maanaam ñàkk gis beneen diine bu nekk fii ci Sénégal ay dongoom di yalwaan tegtalewul wàcc ak diine islam fii ci Sénégal ak yéeg ak diine jooja. li muy tekki kay mooy lu bariwut du late. lu bariwut munta late. lu bari ba ne gàññ loolu mooy late. jaman bariwut moo tax du late. waaye bu dee ci côté diine lu bariwul munta late. maanaam 80 téeméer bu nekk boo ci jëlee juróom-ñeent fukk ak juróom ñu nekk ay musulman, moo xam ay pratiquant lañ nag moo xam ay non pratiquant, moo xam ay musulman handoo, waaye ci musulman yi la ñuy lim seen bopp. nga jël 5 yi ci des séddale ko ñi amul diine ñi am diine ci réew mi yépp. su boobaa
lii gën a feeñ ci mbedd mi mooy musulman yi ndax dañ fee gën a bëri kon ñàkk am ay taalibe yuy wër di yalwaan ci mbedd mi te nekkuñu ci diine lislaam tegtalewul ne loolu ak manqué la ci nun waaye li muy tekki mooy nun sunu diine sunu téere dañ koy jaay comme tàngal ak miskit nëbbuñu ko sunu diine téere bi mu wàccee sàkkul ñu koy xam ak ñu ko dul xam sunu diine ak sunu téere melul ni tribunal nga xam ne bu ñu dégloo lay gaa yi ba noppi dañuy dugg ak seeni robb ca biir wax ba juboo génnaat lañ juboo ñu wax ko nit ñi sunu diine ki ngay atte bu ko neexee day def téere bi ci poosam dikk ci tribunal bi te ci téere boobu nga koy atte soo bëggee falsifier wax ji day rucc ci téere bi génne laaye bi ne la lii la suñu borom bi bokk bu ñu bokk wax dañoo nëbbul dara loo xam ne lu bokk ci diine ji la sàkk ñu koy xam ak ñu ko dul xam loolu benn la ci tax ngay gis dongo yi ñu yelwaan ci mbedd yi ndax lislaam kenn ku ne am na plein droit ci jàngi téere bi te force defuñu ko waaye dafa munta ñàkk dina am ñoo xam ne dañuy jàng téere bi maîtriser ko njàng alxuraan mi itam li tax mu baree ni mu baree mais boo julliwul doo nekk jullit soo jàngul alxuraan doo mën a julli léegi naka ngay def ñun ñëpp dañuy mobiliser ñu jàngi alxuraan donte dañuy xeex donte dañuy xiise donte dañuy xeeb donte dañuy souffrir donte dañuy tëdd ci mbedd yi donte dañuy yalwaan donte dañuy sol ay sagar donte bu ñu feebaree duñu faju donte dàll sax duñ ko am donte ci ay carton la ñuy tëdd donte dañuy génn suñu kër yi bàyyi ak suñu kër yi ndey génn ci biir réew mi mel ni ay orphelin mel ni ay jirim yu amul ndey amul bàyyi itam danañ ko supporter mais il faut ñu jàng suñu diine loolu lay xamal journaliste boobu nekk ci War TV teg na ci ne lan moo tax boo demee 100 mètres doo fa gis ay chrétien da ngay dugg biir marché Ndakaaru rek koo dajel ne ko noo tudd nga bind ni ñu ëppantee ci marché bi noonu la ñu ëppantee ca kaso ba tegtalewul ne jullit ñi dañoo nekk ay bandi ñi nekk ñeneen ñi doonuñu ko mais boo duggee ci marché Ndakaaru koo dajel rek bind ko mbaa nga laaj ko identité mu jox la nga foto ko ci sa portable nga def ko fukki at bu la neexee nga kalkin xool fu la neex ci réew mi dem fa rek koo dajel rek woo ko laaj ko turam nga xool ñaata turi musulman ngay am ak ñaata turi jeneen diine ngay am noonu ñu ëppantee ci mbedd meeg marché bi noonu la ñu ëppantee ca 100 mètres loolu kese la boo noppee nag nga dem France dugg ca kase nga seet nga woore ku tudd turu jullit nga bind ku tudd turu weneen nga bind nga xool ba xam la tax jullit ya niiw ca kaso ya ca Europe loolu moo tax ñoom ñu niiw ca kaso yi ci Afrique ci réewi jullit ñi loolu kese la du la neen loolu kese la yow en tant que journaliste ngay def analyse jàng ba am ay diplôme waroon ngaa mën a xam loolu ba doo ko laaj kenn waroon ngaa mën a dépasser di laaj lan moo tax 100 mètres jullit ñaa fa ëpp waroon ngaa dépasser di ko laaj li tax 100 mètres jullit ñaa fa ëpp Sénégal jullit ñee fi ëpp loolu kese la du leneen boo demee Europe nga xool fa ay Macky Sall ba xam di nga ca gis Macky Sall musulman Macky Sall yi nekk Europe demal nga seet ko ndax di nga fa gis Macky Sall bu nekk musulman am na groupement bandi bu mag bu nekk Allemagne ñu leen di wax ay askan xeet boo leen seetoon tey doo ca gis ab jullit boo demoon état li ci seen groupement bandi boobu ñu doon wax brigade rouge doo ca gis ab jullit ndax am brigade rouge de ñoo gën a bon sax état islamique ndax ñoom dañoo armé woon nëbbutu dereeti kenn xamu leen waaye boo leen seetoon doo ca gis ab jullit waxuma nag Europe demal Amérique ca kaso ya nga xool ña fa tudd turu jullit ak ña ko fa tuddul demal continent américain ba mu jeex ca kaso ya nga seet fa
ku am turu jullit ak ku ko amut boo noppee nga dem Arabie Saoudite nga laaj fa ku amul turu jullit te kaso ya doo ko fa gis dafa amul ku amul maanaam ku amul turu jullit amul ci territoire Arabie Saoudite waaw ngom jàmm rek tabaarkalla alhamdulilah ñàkk gam fa ñàkk moo tax doo ko fa gis demal Mauritanie gii rek moo gën a jegeñ nga dem ca kaso ya seet ña fa doon turu jullit ak ña ko fa doonul ña ñuy ëpp nga dem Gambie noonu mais boo demoon tey Sierra Leone nga dem ca kaso ya jullit ñaa fa gën a niiw ndax dañ fa bariwul boo demoon ci pays ñag yi nga xam ne foofa diine islam bariwu fa comme ni mu baree fii nga dem Congo Belge wala nga dem Congo Brazza Congo Kinshasa nga dugg ca kaso ya nga seet turu jullit ak turu ku dul jullit te même ci biir Afrique la nekk turu ku dul jullit moo fa ëpp mais loolu tegtalewul ne ñooña ña dul jullit ñoo nekk bandi yee ca kaso ya la muy tekki mooy foofa jullit ña dañ faa néew dëkk bu jullit ña ëpp kaso ba jullit ñaa ci ëpp dëkk bu ñu dul jullit ëpp kaso ba ñooña ñoo fay ëpp loolu monsieur journaliste VAR TV moo waral boo demoon 100 mètres tey di seet jullit ña ñoo fay ëpp ndax boo dikkee ci mbedd mi di laaj jullit ñi ñoo fi ëpp te ba ñuy tabax kaso yi ku dëng a tax te jullit day dëng ku dul jullit it day dëng